wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat jataay bi ak koor gi, di ko ñaan mu nangul nu mboolem jëf yiñ ci jëf yépp te dencal nu ko fu yàq agul. di siyaar bu baax kilifa ak bërëb bi di sunu waajur di sunu sëriñ di koo xam ni kenn la ci sunuy kilifa muy sëriñ Moustapha Jatara ak njaboot gi yépp di leen siyaar ñoom ñëpp, sëñ Xuseenu ak njaboot gépp rek. di siyaar sëñ Seexuna bi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi, waaye di siyaar sunu mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fekk si jataay bi. sëñ Mbàkke Jóob Xudar di koo xam ne gëstukat la bu jàmbaare ci bind ci yoon wi ak lu génn yoon wi, ñaan yàlla gën koo dëgëral te defal ko tawfeex. di siyaar sëñ Basiiru itam, sëñ Basiiru Jatara ak mboolem ñi ci jataay bi yépp rek. ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, ñu wax ne dañoo wax ne nañu waxtaane alxayaatul barzaxiya fi mafhumil islam, mooy dundug barsax ci ni ko lislaam gisee. di lu am solo tem boo xam ni xëy na bariwut luñ koy waxtaane fi ne boo doon gëstu sax ngir nga gis ku ci bind nii téere bariwut. yiñ ci bind yu tasaaroo la ci biir téere yi, waaye nag alquranul karim wax na ci, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ci lu bare bare. day njëkk a xam baat bi lu muy tekki. barzaq bu dee wolof yi moom barsaq la ñuy wax, moom barsaq ma ngi leen di wax mooy bersam saq, waaye baat bi baatu arab la. barzaq mooy lu dox diggante ñaari mbir, lu teqale ñaari mbir, loolu la ñuy tudde barsax. alquran junj na ko ci ay bërëb, wa jaala baynahuma barzaxan wa xijran maxjura ak marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabgiyaani. muy firi loo xam ne daa dox diggante ñaari mbir, daa diggale ñaari mbir yu bokkut. bu dee nag ci liñ ci jublu ci waxtaan wi ak ci diine buñ ko waxee, mooy li dox diggante adduna ak alaxira, adduna bi fi dox, boobu lañu tuddee barsax. dunduk adduna gi ak dund la, waaye bu nit ki bu faatoo, xam nga fekk na mbir mi jeexagul, adduna jeexagul. xam nga nit ñaa ngi fi di wéyal seen dund, ñii di judd, ñii di continuer seen dund. léegi nag dafa am fu ñuy xaar, foofee ñuy xaar ba lépp jeex, ñu dem nag ci dundug àllaaxira ga, mooy la ñuy wax bis penc, li wala fi wax bis penc, mooy bis ba nga xam ne ci la ñuy dajalewaat mboolem mbindeef yépp, nga xam ne ginnaaw loola la ñenn ñi tàbbi àjjana, ñenn ñi tàbbi sawara. nga xam ne dundu googee moom ni ko sëñ Seexuna junjee day sax abadiya la. dundu googee nag nga xam ne mooy dundug àllaaxira ga dafa wuuteeg dundug àdduna gi. ci diggante bi nag mboolem ñi faatu fa ñuy ne foofu la ñuy tuddee barsax. moom it ab adduna la boo xam daa am doxaliini boppam, am axkaami boppam, am xawaaniini boppam yoo xam ne wuute na ko adduna si, te wuute na ko itam alaxira ci àjjana mbaa sawara. loolu mooy gàttal gi. mbooleem ñi wax ci ñi koy taarif ñëpp génnuñu loolu. mënoon nañ cee jël ku mel ne boroom almaqayis ibnu faris, noonu la ko wax albarzaxu alxaailu bayna shay'ayni. boroom lisaanul arab itam ibnu mandur noonu la wax albarzaxu ma bayna shay'ayni. ba ci boroom istilaaxaatu suufiya ak ñi ci des ñëpp noonu rek lañ ko teqale, mooy al aalamu
ma bayna dunya wal axirati qabla al xasri min waqti al mawti ila al baadi fa man maata faqad daxala al barzax loolu la li Ibnu Mandur wax. ba tey nag waaye nag barsax gën naa yaatu loolu danañ ci ñëw léegi. sëñ bi tudd na ko ci ay bërëbam ci ay mbindam lu bare bare ci misaal moom waxam na ne dugg naa fa. sëñ Tuubaa wax na ne dugg naa fa amattani xatta daxaltul barzaxa faliyahab an kulli suin barzaxa mooy dugg naa fa mooy danga ma faat danga rey sama bakkan ma tàbbi fa. loolu beneen bunt la mooy am na ñoo xam ne fii la ñu ne ci àdduna bu paree tàbbi barsax loolu nag lu jafe-jafe la. nit yàlla yi moom dëppoo nañ ci ne fi mu ne dugg ci beneen xeetu barsax ndax barsax ñaar la mooy barsaxu ruux yi nga xam ne ñëwaguñ nga xam ne ñoo ngi ñëw ci war a ñëw ci àdduna. barsax boobu nga xam ne moom ñu tuddee alamul malakut boobu bokkut ak barsaxub ñi jóge fii nag ñi nekk fii ba jóge fi fañi leen ñaari xeeti barsax yooyu bokkuñu. sëñ bi ci mbindam tàqale na fi ne ñetti adduna yi ma wax nii mooy dunduk adduna gi ak dunduk barsax ak dunduk dégg nga aljana ga wala sawara mooy alaxira. ci misaal wax na ci bërëb yu baree bari di teqale ñetti yooyu. am na fu mu wax ca muqaddamatul amdah xazainu rabbi futtixat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaxu nga xam ne kon ñetti adduna yëpp indi na ko foofu dunduk adduna gi dundu alaxira ak dunduk barzax. ci biir waxamit léeg-léeg mu wax ne wa huwa alladi yaqi lada al mamaati wal qabri wal xasri min al afaati nga xam ne day teqale dunduk bàmmeel gi maanaam dunduk barsax mooy dunduk bàmmeel rek ci gàttal mooy dunduk bàmmeel waaye nag wuute naag al xasrul akbar mooy bis penc ba nga xam ne tey ginnaawam la nit ñi tàbbi àjjana mbaa sawara. loolu bari na loolu ci mbindum sëriñ bi am na fu wax ne najjihima ya qaabil al mataabi fi l qabri wal qiyaami min itaabi sallimhuma maan min al awjaali fi nasri wal xasri wa min ixjaali irhamhuma fi l qabri wal qiyaami wal nasri wal xasri wa zid qiyaami xabatu fi l qabri wa fi yowmi al jaza kawniya fi xidmatihi murtajiza nga xam ne kon sëñ bi day teqale dunduk adduna gi ak dunduk barzax ak dunduk alaxira te loolu noonu la ko alxuraan teqale noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teqale. teewul nag barsax day tabb ci fi ne li ñuy wax yowmal qiyaama bu ñu ko waxee ak bis penc barsax mën na cee tàbbi. sëñ bi loolu yi wax na ko ca mawahibul quddus ba mu waxee ne di wax di taarif di leeral di xamle yowmal qiyaama wax ne miqdaaruhu min as-sinina qul yu'ad 50 alfan wifqa ma qaala as-samad awaluhu min nafqatin thaniyati fi suuri fi axwaalihi al-aatiyati ila qaraari al-ba'di fi al-jinaani bi iznihi wal ba'di fi niiraani dajaa teg ne lakinna mawtan wa adaab al-qabri yadxulu fiihi wa su'aal al-fadri id qassamu qiyaamatan qismayni sugra maa al-kubra bi xayri mayni al-mawtu wal-qabru huma as-sugra wa ma ba'dahuma al-kubra fa jaanib wahama mooy dunduk barsax gi muy dunduk bàmmeel day tàbbi ci biir yowmal qiyaama loolu mooy gàttal gi. kon dunduk barsax mooy dunduk bàmmeel waaye bàmmeel jubluwuñ ci tey wàllu wetuk fiq gi xam nga ci fiq jëmmi bàmmeel bi muy pax mii ñuy gas ak nañ koy gaseek ak attey janaa'iseek yu deme noonu loolu bukkut ak waxtaan wi mooy ginnaaw loola nit ki fam jëm ak la muy jëflanteel ak adduna ba muy dugg loolu mooy doon waxtaan wi. loolu nag adduna boobee nag ni ma ko waxee suñu borom junj na ko ci alquranul karim ci misaal lu mel ne li mu wax ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athuna foofu borom xam ne dañoo xam ne barsax lañ jublu waraihim foofu day amee maanaam amaama waraa léeg-léeg mu tekki maanaam amaama ci misaal wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba mooy li nekk seen kanam mooy barsax boobu loolu maanaam mi jublu
kon jëmmi dundug barsax googi nag muy dundug bàmmeel googi mooy nit ki bu jógee ci adduna bii adduna ba mu jëm loolu mooy moom la ñuy waxtaane insha allahu taala loolu nag day lu mënta ñàkk ndax li tax mënta ñàkk dund googu ak adduna boobu mooy nit ki bu faatoo fekk na adduna bi jeexagut xam nga te faw balaa bis penc taxaw lépp daa jeex ñëpp faatu ñu doog a dajale ñëpp atti leen ci benn bis dugal ñi àjjana mbaa ñu dugg sawara léegi nag ginnaaw bis boobee taxawagut muy bis penc faw kon ab adduna dox fi ci diggante adduna bii nu nekk ak àllaaxira joojee bu ko defee itam li ma taxam bokk na ci mooy barsax moom la nit yàlla yi tudde aalamul malakut fi mu ne ni ko sëñ bi junje sunu borom bi mu sakkee arwaax yëpp te arwaax yi waxuñu arwaax yi doomu aadama arwaax yi mbindeef yëpp dafa am adduna bu mu leen wàcc teg leen fa mu wax nañu ci alxuraan ne wax naag ruux yëpp ne leen alastu bi rabbikum qaalu bala ñoom ñëpp ñu tontu ko ne ko yaay sunu borom gëm yàlla ñoom arwaax yi xam nga loolu du ci adduna bi jëkk adduna bii la adduna boobee nag foofa ruuxi kese ñoo fa wàcc foofu la nit yàlla yi tudde aalamul jabarut ruux yooyee nag ci gàttal mënuñoo jëflanteeg adduna matériel bii nu nekk nii ndax ruuxu kese gu dara raxut fi ne mënta nekk fi bërëb mënta dugg ci biir maanaam lu say basiit la li ñuy wax basiit mooy lu simple loo xam ni tey bu duggoon ci jëmm ji day génn ci biti maanaam day nekk loo xam ni mi ngi mel ne tey ci misaal ak leer mënta sax ci benn bërëb moo tax mu am adduna bu fi suñ borom doxalee ci diggante aalamul arwaax boobee wala aalamul jabarut boobi ak adduna matériel bi aalamul mulk bi ñu ne wa shahaada adduna bi fi jaar nag moom lañ tuddee aalamul malakut nga xam ne moom ruux yi bañ fa demee ci lañ am suura ci lañ nekk ci am suura am shakl suura mooy tey boo taxawoon ci kaw kanam seetu bi li ngay séen loolu la ñuy tudd suura mooy aw melo ak forme walla image dégg nga léegi nag moo tax mbooleem arwax yépp kon foofu lañ jaar barsax boobu la njëkk a jaar barsax boobee nag fa la ñuy jaar ngir ñëw fii boobu nag bokkut ak boo jógee fii barsax ba ngay dem ñaari barsax yooyu yu mat a teqale la yu mat a teqale la kon bi ni waxtaane kon du bu njëkk ba waaye bi ni waxtaane mooy bu mujj bii nga xam ne boo jógee fii barsax ba ngay dem ba teyit war maanaam ñu wax tuuti ci lii tegtale ne dundug barsax googu lu am la loolu it alquran ci lañ ko tegtaloo suñ borom wax na ci ay yu baree bari yoo xam ne mënees na ci déggee dundug barsax googu xam nga yéefar yi dañ daa wax ne jullit yi ñoom maanaam seen xel neexut ndax nii ñuy def di rey seen bopp ci xare yi bu ñu waxee ñu naan dañuy dee ngir yàlla loolu dañ ci daa reetaan jullit ñi suñ borom wàcce aaya wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un walakin la tash'urun maanaam bu leen ne faatu nañ mukk bu leen jàpp ne dañoo faatu ndax ñi ngi dund ginnaaw ñi ngi dund nag foofu te génn nañ adduna bi mooy dafa am geneen dund guñ nekk gu bokkut ak dund gi loolu benn la ci li ñuy tegtaloo bokk na ci itam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Badar bi nga xamee ne yéefar yi xare ba jeex na yéefar ya faatu da leen a tiim di wax ak ñoom Seydina Omar ne ko waaw ñi nga xam ne faatu nañ ba kii ndax li ngay wax ndax dañ ko dégg su yonent bi ne ko ñoom de ñoo la gën a mën a dégg lii may wax yow miy dund maa li ñoo la gën a mën a dégg
li may wax ñoom ñu ngi koy dégg loolu yi kon day wane ne kon ki faatu tekkiwul ne mbiram daa jeex daa nekk ci geneen dund daa dugg ci beneen adduna faatu du dara lu may nelawee fii yeewoo fële ci beneen adduna man des na ci tegtaloo itam ci lu mel ne li suñu borom wax ne qaalu rabbana amatana snatayni wa ahyaytana snatayni fa'tarafna bi dunubina fa hal ila xurujin min sabil foofu xam nga suñu borom aaye boobu bari na lool ay wax mooy suñu borom dafay tudd ñaari faatu ak ñaari dund borom xam-xam yi am ci ñu wax ne maanaam dund sa biir ndey boo nekk sa biir ndey xam nga foofu ngay dund ak dund ñoom dañuy wax boobu yaa ngi fay dund boo duggee ci adduna bi geneen dund la mooy mel ne faatu nga dugg ci geneen dund fii itam da nga fiy faatuwaat dem àllaaxira waaye nag ku mel ne imaamu Razi ak ñu baree bari ci borom xam-xam dañuy wax ne loolu maanaam ñoom dañ ko firee geneen anam goo xam ne dañuy wax ne mooy dunduk adduna gii ndax dunduk adduna gii boo faatoo genn faatoo ngi noonu boo demee barsax dégg nga geneen dund ngi noonu foofu it dañuy faatuwaat la tax ñu faatuwaat mooy day am jamono joo xam ni dégg nga sunu borom wax nañ ci alxuraan ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi lardi maanaam buñ demee bay dem bis penc adduna yëpp ay far barsaq day fay adduna bi day fay fa sa'iqa man fi samawati wa man fi lardi summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamu léegi nag bu ñu walaatee buftu bi nag ñëpp doog a dekkiwaat am na feneen foo xam ne wa nufixa fi suuri fa ida hum min al-ajdaasi ila rabbihim yansiluuna wa nufixa fi suuri fa jamaanaahum jamaa kon barsaxit am na jamono joo xam ne masalan loolu mën nañu ko tuddee ak faatu itam donte wuti nag faatu gi maanaam adduna bu ne dafa am ay réalité boppam dafa am ay normes yu boppam dafa am ay attay boppam ay luwaay boppam yoo xam ne wuute na ko yee ci des fi ne adduna bii niñ fiy dundee wuute na lool ak barsax googu barsax yi wuute na lool ak àllaaxira kon loolu it ba tey ci tegtal yi la ba tey des na ci tegtaloo ci dund googi lu mel ne li suñu borom wax ne wa xaaqa bi ali firawna suul adabi annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yowma taqumu saacatu adxilu ala firawna ashadd al adab mooy suñu borom wax ne ñi faatu ci waa kër firawna maanaam mbugal mu metti moom lañ leen di teg subaak ngoon nga xam ne dañ caa sax buñ demee ba bis penc nag wa yawma taqumu saa bu demee ba bis penc ñëw nag dégg nga ñu doog leen dugal nag sawara kon loolu wane na itam ne am na dund gu dox diggante adduna bi ak adduna bële dégg nga fi ne xudd woon wa asiyan gi mu wax it loolu it fi ne tegtal la ci mooy aljana wala sawara amul ay subaaki ngoon kon subaak ngoon bu ko tuddee rek foofu du aljana du maanaam xam ndax dundu barsax bukkut ak adduna si waaye am na lum nuroog adduna si bukkut ak alaxira ga muy aljana ak sawara waaye am na lum nuroog aljana ak sawara ma am na lum nuroog ñoom bokk na ca mooy xudd woon wa asiyan gi mu wax nii loolu ba tey borom xam-xam dañ ci tegtal ak lu mel ne aaya bi suñu borom wax ne xatta ida jaa ahadahum al mawtu qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun foofu itam daa leer moom wax ji daa leer ci ne maanaam ñi jóge nañ xam nga ñoom jóge nañ ci adduna bi di ñaan suñu borom dellu siwaat leen fii suñu borom nag ne leen wa min waraihim barzakhun ila yawmi wa min waraihim wax naa léegi ne day amee maanaam amaamahum ci seen kanam barzax boobu foofu la ñu ne ila yawmi yub'athuna ba keroog bis penc kon loolu nag buñ ci dollee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nag daa wax ci isra wal mihraj ba ko suñu borom rañaane daa wax xadis yu bari yoo xam ni day wax ne dafa gis ay nit ñoo xam da leen a melal ñoo xam duggaguñ àjjana ak sawara te génn nañ adduna bi am ci ñoo xam day wax ne dama leen a fekk seen biir yi tol ne kër gu rëy rëy ndax dañ daa jëfandikoo maanaam riba alali jàmbur
mooy dañ leen jox biir yoo xam ni day mel ne pale maanaam kër gi yëpp xam nga biir boobu doo mën a jóg nga xam ne fu mu jóge rek maanaam kooku mu tëdd rek lay mën xam nga wax fa itam ñi nga xam ne dañ leen di sexal dañ leen dugal ci géej maanaam dex ko xonq coy goo xam ni ay doj la feese ñu leen koy sexal maanaam dex ko tàng jëpp ak doj yoo xam ni day tàng jëpp mooy lekkkati riba yi wax itam ñu lu bare ñi nga xam ne dañuy njaalo dégg nga am ci ñoo xam ne leen dugal ci ay cin di leen baxal xam nga loolu lépp yonte bi gis na ko li ko waral mooy dafa am jëf yu ñu daa jëf yi am yi nekk ci ay xéewal nag ñoo xam ne tey dañuy nelaw wala yéni demee kon yooyu yëpp tegtal la ci wéru dund googee ak adduna boobee ñuy wax barsax nga xam ne li ci kaw nun ci kaw li ni gis nii mooy bàmmeel beeg suul geeg ak yéni demee waaye kaw googu bokkut ak biir gi xam nga gàttal gi mooy boroom xam-xam yépp ak mboolem umma islamiya bi boroom xam-xam islam yépp dëppoo nañ ci dunduk barsax googu ne am na maanaam loolu ijmaa la am amul ku ko weddi ci biir diine ji waaw ne barsax ab adduna la ak dunduk barsax ak dunduk bàmmeel amul ku ko weddi ñu ñëw ci taxaw ci ay mbir yoo xam ne yu am solo la mooy dunduk barsax goog yi nan la def ak adduna bi ban alaaqa la am ban relation moo am diggante dundu goog yi ak gii alaaqa bu am solo dafay am te mooy fi mu ne ki nekk barsax fi mu ne ay jëfam taxawagut de xam nga barsax doo mën a tàmbali jëf waaye jëf yi nga bàyyi woon fii jeexit ja dala fay fekk ba tax na barsax moom it xam nga boo demee ba alaaxira moom du gaajane maa sawar foofu jëf amatul lenn lu lay fekk si barsax nag foofu la wute na fa ak alaaxira wute na fekk adduna itam adduna moom da ngay mën a jëf ay jëf yu baax yoo xam dañ la koy bindal fee nag moom doo mën a tàmbali jëf waaye nag la nga jëfoon jeexit ja lu ca ruuse fekk la fa moom da nga fay ne sa compte moom léeg-léeg nga gis ñu dugal la ci dara mën naa doon lu baax mën naa doon ab safaan nag boo fi bàyyee jeexit yoo xam ni day jur ay jëf yu bon man sanna sunnatan sayyi'atan ni ko si yonte wax sallallahu alayhi wasallam falahu ajruha wa ajru man amila biha falahu ajruha fa alayhi wizruha aw kama qala wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah kon barsax noonu la mooy dafa am dund ga ba léegi am na loo fa mën a dolli koo fi ne tey bu la nit siyaar rek fi ne wax nañ ne boo siyaaree sa mbokk loolu rek fi ne bàmmeel bi dañ ko koy yaatalal xam nga boo ñëwee boo ko ñaanalee dana ci jot boo ko saraxalee mu jot ci dégg nga foofu nag am na masala moo xam ne xëy na bañ mu gën noo yàggal loo xam ni sunu mbokk yi nga xam ne moom yàlla defal tawfeex dañ ci coow lu bare bare mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa loolu sunu borom a ko wax xam nga lil insaani foofu mooy maanaam mooy nit ki lim am mooy lim jëf loolu mooy lim moom dëgg-dëgg suñu borom it moo wax ci alxuraan ne wala taziru waziratu wisra uxra wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli maanaam yooyu loolu maanaam moom la mooy li nga def ci lu bon ci yow sa kaw lay këpp li nga jëf lu baax ci lu baax it yaa ko moom yaa ko moom tey ci misaal loolu mën nañ ko misaal ci tey boo doon ba mar ngir nga dindi mar wi da ngay naan ndox fi ne tey mënoo naanaal keneen xam nga bu nit mare mënoo yow naan ba kooko màndi maanaam naan gi yow yaa mën a naanal sa bopp mooy jëf yi itam yaa mën a jëfal sa bopp lu baax dégg nga waaye loolu tekkiwul ne tey loo jëful rek mën laa fekk foofa yowmal xiyaam wala barsax fi ne suñu borom wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyama dégg nga loolu kon dañ ciy dégg ne fi ne tey suñu borom ci alxuraan wax na ne tey ñi nga xam ne dañoo réeral ñeneen ñooñu luñ def ci lu bon dañ leen ko sëf ñoom
xam nga loolu wér na ci alquran ci aay yu bare bare li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyama wa min awzaari alladina yudilluunahum bi gayri ilmin ala saa ma yazirun ak li mu wax ne wala yaxmilunna athqaalahum wa athqaala maa athqaalihim maanaam yow boo réeralee nit kookee lu mu def ci lu bon dañ la koy bindal yow ni que noonu itam boo jubbantee nit teg ko ci yoonu jub kooku lu mu def ci lu baax dañ la koy bindal kon barsax boo fa demee loolu buntu dolli ko la xam nga mu am mbir mu am solo mu mat a bàyyi xel ci xam nga fi ne ci léeg-léeg nga gis koo xam ne juróom fukki at lay dund ñun la bu demee yomal xiyaam sawara lay ne te dafay béel maanaam ay milliards yi milliards at du am du jeex xam nga loolu da ngay jàpp ne loolu xanaa kon maanaam kii def juróom fukki at kese dañ ko doon mbugal juróom fukki at kese xanaa waaye ñu mir la maanaam def juróom fukki at aw ñaawte ñu mbugal la ay milliards yi at xam nga loolu ci maandu te suñu borom waxoon na ci alxuraan ne jazaan wifaqa mooy maanaam suñu borom moom la nga def la nga jëf rek loolu la lay fay foofu nag ba tey it mu am lu mat a bàyyi xel mooy yéene maanaam dunduk barsax da maanaam suñu borom la muy xool foofu du cee génn jëf yi ngay jëf maanaam yéene ji lay xool fi ne tey ki dund juróom fukki at kooku fi ne loolee mu ne buñ ko bàyyi woon junniy at ca loolu lay wéy loolu la yéene moo tax yéene jooju la suñu borom di fay fi ne jëf yii nii ca dëgg-dëgg du man day firndeel yéene ji xam nga suñu borom yéene ji lay xool maanaam xoolul say jëf wala wax jeeg yooyu kaw ge waaye biir gi lay xool ak xol bi ak yéene ji fi ne lu say jëf bari bari bu fekkee ne yàlla taxul du ko nangu xam nga fi ne la ngay def mën ngaa nekk ci loo xam ne tey day nuru lu bon waaye bu fekkee yéene ji la ci tàbbal ak ñàkk xam la ak it yàllaa tax ak lu demee noonu fi ne yàlla mën naa defal tuyaaba sax nag seetlu nga ne bu baax loolu kon lu mat a bàyyi xel la mooy yéene fi ne mooy yaatal mbir mooy yaatal dund gi mooy yaatal jëf yi mooy tax fi ne barsax ña fa ne fi ne tey nga xam ne tey dañuy nekk aljana ay milliards yi milliards at du jeex yéene jaa tax ndax daanañ jëf loo xam ni buñ fi nekkoon junni at loolu dañuy wéy di jëf te yéene nañ ko itam ci lu mboolem yu baax yëpp nekk noonu itam waaw daanaa ko misaal ci tey fi mu ne nit ki mën naa xuloog nit wax ko genn kàddu benn baat boo xam ne ginnaaw bi moom ci mën naa réccu jéggulu ko wax sax fépp jooy jéggulu ko réccu ba ñëpp xam ne kii moom génn na ci la ma waxoon waaye kàddu ga maanaam jeex ji du fa yam xam nga gis nañ ñaar ñu xuloo ci kër yi rek kenn ku ne ko yow dañ lay tooñ maanaam ñu jógee ca moom waxuma la moom ak ay sëtam ak i sëtaam ak yépp ñu leen di daw di leen moytu kenn du lekk ak ñoom kenn du wax ak ñoom kenn du jëflante ak ñoom fuñ dugg gaa ñi génn nga xam ne yow maanaam te genn kaddu moo ko jur te waaja bu metu rëcc na ko bu yàgg-yàgg waaye kaddu gaa nga fa def xam nga jeexiti kaddu gi maanaam jeexiti jëf yi mooy li suñu borom tudde wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum mooy jeexiti jëf yi naktubu ma qaddamu wa athaarahum kon loolu mat na ci bàyyi xel mooy adduna bee yéene yi foofu la suñu borom di sukkandiku ñu ñëw ci meneen mbir it moo xam nit mat naa bàyyi xel mooy maanaam ma taxaw ci mooy xëy na duñ ci yàggal sax mooy ndax ñi ne ci adduna bi mën nañoo xam la ne ñeneen maanaam la gaa yi nekkee barsax ak gaa yi nekk barsax ndax ñoom mën nañoo xam ñi ci adduna bi li fi xew loolu gàttal gi mooy maanaam ñi ne ci adduna bi am na ci ñoo xam danañ xam la nekk barsax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na lu baree bari ci ñoo xam dañoo nekk barsax seeni mbir ginnaaw bi itam am na maanaam waaye nag nit yàlla yi moom dëppoon nañ ci ne barsax bee moom li fa jafe mooy dugg fa ak sa ruux xam nga nit yàlla yi léeg-léeg seen ruux ñu génn man dugg ci beneen adduna loolu mën nañ ko ci alamul barsax ba jiitu muy malakut mooy fa ruux ya ne te ñëwaguñ moo tax ñuy mën a xam sax yu bari yoo xam ne day waaj ñëw ci adduna bi ak yu xewagut waaye nag barsax bi nga xam ne ku faatu fa ngay dem moom benn jëm moom booba moom mënuñu faa dugg ak seen jëm liñ mën a am kay mooy suñu borom xamal leen fay mbir wala mu wuññil leen fa ay jëmm yu fa ne yoo xam ne dañuy mën a wax ak ñoom wala yéen demee loolu nag lu am la moo tax ñaar yëpp am na mooy am na ñu nekk ci barsax boobee di mën a dellusiwaat fii foofu nag dañuy xam maanaam xeeti ruux yi
xeeti ruux yi ginnaaw buñ faatoo juróom-ñaari xeet la juróom-ñaari catégorie lañ catégorie bu njëkk bi mooy catégorie bu ci ne nag ay xaajaat la ci biiram waaye dama koy wax rek ci lu gaaw juróom-ñaari catégorie lañ ci gàttal ci bu ñu istiqra mboolem li rot ci alquran sunu si yonte bi ci waxe dañuy gis ne juróom-ñaari xeeti catégorie moo am ci ruux yi catégorie bu njëkk mooy ruux ak yéefar yi moom fi ñu wax sijjiin fa lañ leen di tëj waaw kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin wa ma adraka ma sijjiin kitaabu marqum moom du yéeg ca kaw asamaan fi ne bërëb la yu suufe yoo xam ne maanaam kenn xamul fu maanaam fu doy waar la foo xam ne fa lañ leen di tëj ci waxin am na beneen xeetu yeneen ruux mooy ruux yi jullit ñi nga xam ne tey mooy sunu maas gi jullit simple yi nga xam ne ñoom jullit lañ daal dañ jullit nañ woor waaye jéemuñoo góorgóorlu dox comme ni murid yi def di dox jëm ci yàlla wala ci yoonu yàlla wala yooyu bu julli jotee ñu julli bu woor jotee ñu woor buñ ca noppi nañ ci nekk ci seen adduna li jënd seen adduna maanaam julli simple loolu ñuy wax julli simple yooyu nag ñoom ku ci defut ay jëf yu bon yu bari boo àggee fa ngay ne da ngay mel ne ku nekk ci nelaw kan naa imati yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bi mu rañaanee dañ ko won ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci ron ay keri garab di nelaw yu xóot di xaran rek mu laaj gaa yi jum doon ñu ne ko mawtal muslimina mooy julli simple ñoom mënuñu del ci waat ci adduna bi xam nga amuñu itam doole seen ruux amul doole yeewu foofee bay jëflanteeg suñu borom wala muy jaam yàlla wala yu demee ne loolu lépp dañ ci ñëw loolu lépp nag luy am la moo tax nag ñoom nelaw rek la ñu mën foofu mu am beneen yeneen xeetu catégorie ruux mooy ruux yi doomi jullit ñi doom yi xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo faatu te mësooraguñ nga xam ne yàlla toggu leen jëf ñooñu nag ñoom moom yàlla da leen di may ñu mën a boy ci biir àjjana lañ ne di boy fu leen neex dugg bu leen neexee ñu dooni picc di naaw bu leen neexee ñu saxi laaf nga xam ne xam gone day bari lu muy day bëgg a découvrir lu ne da koy bëgg a de daanaka ñoom duñ taxaw moo tax dañu li ñuy wax saarixatun fi dunya arwaax yooyu fil janna loolu it ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na awlaadul muminina fi jabalin fil janna yakfuluhum ibrahimu wa saara maanaam dañ leen di boole Seydina Ibrahim ak soxna Saara ñu leen di lijjanti ndax gone fu ne la ñu dugg xam nga ci lu ne la ñuy dugg itam duñ mën a ñëw ci adduna bi nag moom duñu mën a jëflanteeg adduna bi loolu xadis yu bari rot na ci yu koy firndeel léegi nag ruuxi nag ñi nga xam ne mooy muminuun yi xam nga waxoon naa muslimoon yi xam nga xaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna nit ki mën a nekk muslim te du nekkagul mumin maanaam ki nga xam ne xolam dëgg ngëm tàbbi na ci mu am tawxid bu leer bu dara raxut ci déggini wa gën a wér nag te muy déggini gaañu baax ñi ak sëriñ bi tawxid ñaari xeet tawxid moo am wa baadu fa tawxidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxidayni fa awalun takallumun wa saani taarufun maanaam ko xam daa am cër ci ñaari tawxid yooyu cër bu wér kooku dañu tuddee mu'min kooku nag tey bu nekkee foofee fa mu ne du nekk koo xam day nelaw day yeewu waaye nag du mën a jëflanteeg adduna bi day sax rek ci boromam jublu boromam inchigal billahi taala loolu ca lay ne loolu ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wax na ne innama nasamatul mumini tairun yaaluqu fi shajaril jannati xata yurjiahu allahu taala ila jasadihi yowma yab'asu ak lu mel ne xadis sayidna abu hurayra bi nasaa i net li ida xudira al muminu atathu malaikatu rahmati bi xariratin bayda nangam ba mu àgg ak yeneen tegtal yoo xam ne dañ ko ci tegtaloo mooy ñoom duñ nekk di nelaw waaye nag dañuy inchigal bi rabbim dañuy it nekk ci seen borom tabaraka wa taala jublu seen borom comme ni nekkoon fii ci adduna rek ci jaamu yàlla ak dëgmal suñu borom loolu ca la ñu ne waaye adduna bi duñ am jokkoo ak adduna bi ne ak ruuxi nag ñi nga xam ne mooy xaasatul muminina maanaam way gëm ñooñi ak nit ñu baax ñooñu dañoo am nag ay xejj nag ci seen biir xejj ya nag ñoom ñoo gën a kawe ñoom danañ mën a jëflante ak adduna bi danañ mën a am sax ñuñ jariñ fii ci adduna bi waaye njariñ loolu
ci seen njaboot képp lay mën a yem du ñëpp maanaam ab ay ñennati nit rek lañ mën a dimbali loolu mën nañ ko déggee ci li yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa ashairikum min al amwaati fa in kaana xayran istabsharu bi wa in kaana xayra dalika qaalu allahumma laa tumithum xatta tahdiyahum kama hadaytana xam nga loolu ñu ngi leen di dimbali ndax ñu ngi leen di ñaanal ak njub ndax sa jëf yi ngay jëf seen njabootu bopp dañ leen wan seen jëf ñoom su ko dee nag ñu buñ gisee ab safaan ñu ñaanal leen yàlla jéggal leen ak yàlla gindi leen ak yeneen xadis yi mel noonu loolu lépp bari na Ibnul Qayyim def na al-Jawziyya def na téere bu tudde ak ruux inna ca yu bare bari ci xadis yooyu xadis yu ci bari sax na loolu lu ma taxam la beneen catégorie juróom benneelu catégorie bi mooy suhadaaw yi nga xam dañoo jëf-jëf yu rëy ci lislaam xam nga ñi dee ci jihaad du ceegee ni mooy ñi dee ci jihaadu xitaal rek fi ne jihaadu nafsit ña ca dee fi ne dëgg-dëgg nga xam ne seen bakkan daa rot ci yoonu yàlla loolu xam nga yonte wax na ne bu leen jàppee ne ñi dee ca xare ba képp ñooy suhadaaw yi sama ndax loolu bu waa nee na suhadaaw yi dañuy néew tudd na ci almabtuun ak yu baree bare ñi dee ci yenn wéradi yi suhadaaw yi ñoom seeni ruux moom ñooy gën a am maanaam li ñuy wax itlaaq ñooy gën a mën a am liberté dugg fu leen neex dégg nga moo tax ñoom yonte bi da wax ne ñu ngi ci ay joqi picc maanaam dañuy am shakl rek forme ba ñuy am du maanaam forme bu leen neex jël fu leen neex dugg dañuy am liberté maanaam tayar liñ jublu foofu ci maanaam rek mooy mën a naaw dugg fu leen neex waaye ñoom it bokk na ci seen kii mooy dañuy am maanaam ak tasrifu taam dañuy mën a dimbali ak jëflante ci adduna bi ak dimbali ñenn ci waa adduna bi ndimbal loo xam ni dégg nga maanaam lu wér a wér lay doon xam nga ñee ma njëkk a wax naa ne seen njaboot rek dañuy mën a jàppale ci ndax ñoom la ñuy gis seen jëf ñii nag dañuy gis jëf yu gën a rëy lool yu gën a yaatu mën a gën a xeetli ñeneen ñu gën a yaatu loolu mas na ko dégg ci xadis yu bare bari bokk na ci xadisu imaamul xaakim ak Bayhaqi ak ñeneen bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu rombee Seydina Mus'ab ibnu Umayr dafa wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila daal ci teg ne ashhadu anna haulaai shuhadaau inda allahi yawma alqiyama fa atuuhum wa zuuruhum walladi nafsi bi yadihi la yusallimu alayhim ahadun ila yawmi alqiyamati illa ruddu alayhi ak lu mel ne beneen xadis bi muslim net li mooy arwaxuhum fi jawfi tayrin xudrin laha qanadilun muallaqatun bil arsi tasraxu min aljannati xaytu saat summa tawi ila tilka alqanadil ak lu mel ne tey xisatu Thabit ibnu Qays masalan nga xam ne moom lu yéeme la ci dund ci jëflante waa barsax ak fii Thabit ibnu Qays moom keroog bi mu faatoo xam nga yonte moo ko waxoon ne ko taisu xamidan wa tamuutu shahidan wa yudxiluka allahu aljannata bi salaam keroog bi mu faatoo ca yamaama yowmul yamaama ca ànd ak Xaalidu Walid dafa am waaju gént gis ko mu ne ko lii ma lay wax nag Saabit di wax ak moom ne ko lii ma lay wax bul ne mukk ay gént la na nga ko diglu bu baax te defee ko ni ma lay waxee xam nga moo la xamal ne ñu nekk fee xam nga dañuy bëgg a jëflante ak waa adduna bi am na ñoo xam dañuy am mbir yu ñu bëgg leen ko lijjantil fii waaye ruux gu sell guñ mën a jëflanteel bëriwut buñ gisee ruux gu sell nag dañuy profité nag moo tax Saabit wax ak waa ji ne ko bi ma faatoo dafa am waajoo xam ni dégg nga dira bi ma yoroon mooy mbubbum koŋ mi ma yoroon te mbubb mu seer te am solo dafa am waaju ko jël waa ji bërëb sàngam la ko denc da ko dugal ci ndab jël ak tarka teg ci biir muur ko boo demee di nga ko fekk bul wax mukk nag ne lii ay gént la na nga wax Seydina Omar mu topp mbubb moomee ne ko nag boo demee ci Seydina Omar ci xalifa bi xamal ko ne ko dama am ay bor am na itam góor maanaam sama jaam boo xam ni dama ko bëgg a goreel yooyu yëpp dama bëgg mu defal ma ko ne ko nag bul wax mukk ne lii ay gént la
ba mu yeewoo dem wax ko Seydina Omar topp mbubum koŋ ba fekk ko na ko nam ko waxoon bor yi itam mu laaj ndekete mu amoon na ay bor nguur si mu waxoon itam mu daal di koy goreel nga xam ne wasiye boo xam ni nit ki daa faatu maanaam dénkaane ko ginnaaw bu mu faatu xam nga ñu wéyal ko dañuy wax ne mooy wasiyeb Saabit ibnu Qays boobu xadis bi mooy bi Tabaraani nettali ak Xaakim ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen kon loolu day wax ne suhadaa yu ñoom it am nañ genn itlaq bu gën a yaatu waaye ña ca mujj nag mooy arwaax yi yonente yi ak ña leen doon mooy siddiquun yi an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa yi wa saalihin doga siddiquun yi mooy ña doon yonente ya nag zahiran wa batinan mooy murid saadix boo xam ne dafa dem ba ca njobaxtanu murid ga loolu ñuy wax siddiq yooyu nag ñoom dañuy mën a jariñ fii ci dañuy mën a jokk ak adduna bi ci lu wér ci lu amul benn werante di mën a jariñ itam ñenn ci waa adduna bi itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daa wax ne xayaati xayrun lakum tuxaddisuuna wa nuxaddisu lakum wala tuxdisuuna ci benn riwaay wa wafaati xayrun lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min xayrin xamidtullaha alayhi wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartullaha lakum seeni jëf dañ ma koy wan su ma ci gisee lu baax dégg nga ma sant yàlla bu ma ci gisee ab safaan nag ma jéggalul leen yàlla kon ginnaaw mi ngi nuy jéggalul rek loolu kon mi ngi nuy jariñ xam nga yonte bi moo wax ci xadisu Abu Ya'la bi wax ne al anbiyaa ahyaa'un fi quburihim yusalluuna man dañuy dund ci seen xabar ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu azza wa jalla alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam yonte bi Umaara ibn Hazm nee na yonte bi damaa gis ma nekk ci kaw benn bàmmeel mu ne ma wàccel bàmmeel bi laa tuuzi saaxibal qabri wala yuuzika maanaam bul ko lor moom it bu mu la lor moo lay xam ne kon borom bàmmeel bi mën naa lore xam nga ak yéen demee wala taqulu li may yuqtalu bu dee shuhada yi xam nga suñu borom wax ne moom wala taqulu maanaam xam nga foofu leen am na ci mooy ñetti catégorie yi ma njëkk a wax boo demee ci seen xabru ñaanal képp nga leen def ndax ñoom doo leen jàppe sax maanaam ñu dund dëgg-dëgg ñeent yu mujj yi nag boo demee ci seen xabru dégg nga mën ngaa ñaan yàlla fa ñoom mën ngaa ñaan yàlla fa ñoom xam nga soxna Mariam mu baax ma Zakariya ba mu ñëwee gis ay màndarga yoo xam ne wane ne kii nitu yàlla la foofee la daal di tàmbalee ñaan suñu borom xam ne bërëbu nitu yàlla des fee nangoo ñaan xam nga te alxabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari naar rawda min riyadil janna nag aljanna boo fa duggee suñu borom da wax ne lahum ma yashaa'una fiha te ña fa ne itam dañuy dund yonte bi ma wax ne wala alquran sax ma wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi dégg nga am wala taqulu li man yuqtalu fi bu leen wax mukk ne faat na wala taxsibanna bu leen ko jortu itam alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquna kon loolu moom ma ñëw ci nag yenn ci ay mbir xam naa waxtaan wi moom du jeex incha allah ndax li ma ci yor ni xaw naa jege ñaari téeméeri xët moo tax xam naa dañuy wax fu mu yem rek sëñ bi nga kii ma bu beneen yoon bu sowel léegi ñu ñëw kon ci dunduk barsax am nay mbir yoo xam ne mat na ci xam yoo xam ne yii moom xam naa du jar taxaw mooy xaw naa nuroog nelaw fi ne ruux gi day génn xam nga ruux gi day génn maanaam bu génnee nag dund ga muy dund ci biti ruux gi loolu moo xaw a nuroog dunduk barsax xam nga suñu borom wax na ne wa huwa alladi yatawaffaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaari summa yab'athukum fihi li yuqda ajalum musamma mooy nelaw deegu ndaw la deegu ndaw la ba tey it jëmmi dunduk barsax mi ngi tàmbalee ci booy waaja dee li ñuy wax sukuraat foofu la dunduk barsax gi tàmbalee ndax fa kasafnaa anka ghitaa'aka maanaam waxut fa kasafnaa anha ghitaa'aka fa kasafnaa anka ghitaa'aka maanaam dañ lay muril kiiraay yi nga janloog say jëf ak adduna bi ak lépp ak beneen adduna bi itam foofu nag li ci ëpp dañuy téye saw làmmiñ ndax am na yoo xam ni tey bëgguñu nga leeral ko te bu fekkee boo ko gisee maanaam mën nga cee waxtaan ak nit ñi boo moo tax ci ëpp foofu seen làmmiñ dañ ko tënk foofu nag
sëñ bi wax na ca masa ca silkul jawaahir maanaam néew bi nit ki bu faatoo ni muy waqanteeg mboolem ñi ko wër fi ne day ku ne lay waxal xam nga nit ki buy faatu léeg-léeg day jaaxal day jëkk rek génn ruux bi gis ne moom mi ngi fi jëmm jaa ngi nii gaa ñaa ngi nii taxaw te itam day daal di tàmbalee xam mbiram fa mu jëm gis ne mi ngi jëm ci beneen adduna boo xam ne bokkut ak fii mu jëm ndax fi ne nit ki buy faatu ñaare am bu dee ku nar a taxe moom tey maanaam yonente bee koy teeru ak sëriñ beeg ñu ak ñam bëgg ñam gënoon a sopp kooku moom xam nga moom ci jàmm lay ne xéewal moom day gaaw a génn sax mbir mi gaaw jeex ba mu dem waaye am na ñoo xam ne tey duñ gis kenn lenn lu bokk ci sëñ bi mbaa ci yonente bi nga xam ne moom yeneen i malayka la ñuy gis yoo xam ne moom kenn mënta xool seen i jëm ñooñu nag fi ne tey waa ji day waxanteeg ñi ko wër sëñ bi wax na ne ki koy sang da ko wax ne ko defal ndànk yére yi maanaam boo koy simmi defal ndànk ndax damaa jóge ci jànkonte boo xam ne dégg gi ma jógee maanaam moo tax defal ndànk nee na dana wax itam ki koy sang ne ko sottil ndox mi ndànk bum tàng bu ëpp bu mu sedd bu ëpp waaye waa ji du dégg dara ci li mu wax xam nga gaa yi moom surtout léegi moom dañuy gaaw génn sax ci mbir mi dañuy sotti rek mi ngoog noonu lay demee loolu sëñ bi wax na ci lu bare bari ca sirkul jawaay xabru bii nga jëmit fi ñu lay waaj a denc day wax ak yow fi ne tey boo génnee ci róog yi dugg bar sax fi ne adduna maanaam suuf si xam nga day dund way mi ngi seen illa yusabbihu bi hamdihi danaa ci ñëw ca mujj ga bu ko matee maanaam yowmal xiyaam fi ne ñëpp la suñu borom xasru fi ne suuf seeg asamaan seeg picc yeeg ñenaaw yeeg loolu suñu borom wax na ko léegi xabru bi moo tax day tàmbale wax ak yow ne la yow kër sëñ bi bàyyi woo mu woon xel yaa ngi woon topp adduna si rek di kër rek lu ne nga dugg ci tey nag ñëw nga fii ci man moo tax faw mu naj la maanaam ñu wax dawtatul xabri faw mu naj la maanaam naj boobu kenn du ci mucc yéen bi daa ne bu ci kenn doon mucc Saad ibnu Muaz moo ci mucc te Saad ibnu Muaz xam nga moom aras dafa jaayu ngir moom loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax boo ci duggee itam fi ne nag tey yeneen mbir day tàmbali mooy da ngay tàmbali jëflante ak malayka yi ñoo lay jël si xam kii faatu malayka ñoo koy jël si bu ñëwee nag dafa am laaj yu ñu lay laaj yooyu nag moom sëñ bi boo ci tontoo moom ci la sa lépp aju léeg-léeg nag ragluwaayu mbir mi mën naa tax doo mën a tontu bu leer ndax sëñ bi imaginer nga jëkke ki comme nii nga toogee fii rek dugg ci beneen adduna boo xam ne ay nit nekkuñu fa xam nga bu doon ay nit sax nga mën a wétali ko ñoo xaw a bokkal dara waaye ay malayka te malayka yi sëñ bi maanaam sëñ bi nee na ñoom maanaam dañoo nuruwut ak dara laa yushbihaani jinniyan wala malak aadana min hawli haadayni al malak wa kullu xalqin xaaifun min dayni xatta al malaikatu duna may ni maanaam malayka sax dañu leen ragal ñoom dégg nga sawtaahuma ka mithli raadin qaasifin aynaahuma ka mithli barqin xaatifin maanaam jëmm yoo xam ne tey seen bët yi day lerxate mel ne melax gi ngay seen bu ñu waxee suuf sëpp di yëngu nga xam ne tey maanaam ñu ñëw yor benn mbolde moo xam ne maanaam sëñ bi nee na mbolde moom mi fi ne tey bu ko jinne maanaam nit ñëpp ci àdduna ak jinne bu ñu maasoon bëgg ko puus rek du yëngu mu ñu indi ko teg di la laaj ay laaj xam nga laaj yooyu yow mën nga tiit ba jaxase foofu lépp la lay wax waaye nag suñu borom wax na ne yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi l xayaati dunia wa fi l axira am ñoo xam ne suñu borom moo leen di dimbali moo tax am na loo xam ni ñeneen ñi mënuñu ko xam mënees na ko am nañ ci ay tegtal yu leer yoo xam ne xëy na bis na ñëw ñu waxtaane ko mooy ci misaal nit ki buy faatu sëriñ bu mag bi ci misaal nga xam ne moom nga gënoon a sopp ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñooñu mën nañu ñëw dañuy ñëw fekk ko ngir dëgëral la ngir nga bañ a maanaam jaxase mbaa nga jaawale sab sëriñ di cëpp booy faatu ak ñi nga gën a bëgg mën a ñëw fekke ko gàttandu si la loolu it ba tey li ci am waaye tontu bi itam maanaam am na yoo xam da koy yombal sëñ bi daana wax ne jàng alxuraan ku koy faral kuy bari looy jàng alxuraan foofu doo fa jaxase wa talabu jawaaba munkarayni min xaaliqi daarayni wal xayrayni wa wajaduhu fi tilawati alkitab wa huwa fiha duna zajrin wa itab mooy kuy bari loo jàng alxuraan boo àggee ci
tolluwaay bee doo jaxase mukk duñ la laaj da nga tontu bu soobee yàlla bu ko dee itam foofa nag la xéewal gi tàmbale wala mbugal mi am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee ci xéewal la ñu ne am ñoo xam ne bu ñu fa tàbbee nag ci safaanu xéewal lañu ne waaw xam nga yonent bi wax na ne am na ñoo xam ne yufrashu lahu min al jannati wa yulbasu min libaasil janna wa yuftaxu lahu baabun ila al janna fa yaatihi min nasimiha wa tiibiha kama yufsaxu lahu fi qabrihi summa yunawwaru lahu fihi summa yuqaalu lahu nam ka nawmati al arusi dañ lay yaatalal maanaam da ngay xool ba fa sa bët yam rek adduna ba bokkut ak bii dara nag moom yii yëpp ay misaal la ci fi ne adduna bu leer la boo xam ne boo fa tabbee rek fi ne tey lépp daa wut ak fii waaye lu ci ne foofu la gën a foore fi ne xéewal foofee la gën a dëgëre foofu la gën a foore foofu la gën a diisee yëg-yëg it foofu la gën a foore fi ne tey gàcce rek boo ko doon yëg foofu gàcce googu moo raw mbugalum adduna mi moo raw dugg ci sawar sa adduna si fi ne foofa moo tax dara woyu foofa ndax daa wuteeg fii bu ko defee nag mel na ni waxtu bi dem na bu ko defee nag saxal mbugalum bàmmeel ak loolu lu sax la loolu moom kenn ci boroom xam-xam yi ci ahlu sunna wal jamaa kenn mësu ko weddi niti bànn te ñi topp bànneex daal ak niti bidaay képp ñoo ko weddi loolu mooy gàttal gi suñu borom saxal na ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko sa nu'adhibuhum marratayni thumma yuradduuna ila adabin adim ak yeneen aay yu bare bari wa xaaqa bi ali firawna suul adabi annaaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyan aay boobu moo xoon ak yeneen yooyu yonent bi wax na ba tey mbugal yu mu dégg maanaam ñu ñuy mbugal ñoo xam daa dégg mbugal ma ba ci bay may sax dañ koy dégg loolu lépp sax na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy gàttalub jëmmi ruux al xayaat al barzaxiya damay xam naa jàll lu bare bari am na loo xam lu mat a bàyyi xel la mooy dee ni ma ko wax xéewal la ci ab jullit man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu yonte bi danaa wax ne dégg nga mustarixun wa mustaraax waaw am na ñoo xam ne ak noppaloo la ci ñoom comme ni ñu ko waxee ci wolof am na ñoo xam ne ci biir dër bu naat ci lañu ne rawda min riyaadil janna waaye am na ñoo xam nag ca safaan ba lañu ne ñu ñëw ci dëggi nag dundu barsax koog yi loolu it gàttal gi xaw naa leer ci li ma jot a wax te mooy dundu barsax googu wuute naag dunduk adduna gi waaye wuute naag dunduk alaxira ab adduna boppam la dégg nga maanaam dundugu roox la gën a jege fi mu ne tey jëmm jii nii xam nga jëmm jeg yaram wi nag bokkuñ jëmmi doomu aadama fi ne tey bu dee adduna bee comme ni ma waxoon ci aalamul malakut noonu lay xaw a mel jëmm ji nga xam day mel ne suura lay doon boo am shakkal waaye jëmm ju matériel ji moom du dugg foofu jooju moom la ñuy suul fii bu ñëwee ba yomal xiyaam nag jëmm ju matériel ji moom dañ koy dekkalaat waaye ci dunduk alaxira nag bokkut ak dundu matériel gi man du doon lu matériel waaye même jëmm ji mooy dekkiwaat loolu xam nga ne wax ju bare bari am na ci diggante dégg nga borom xam-xam yeeg falasifa yeeg yooyu waaye li wér mooy dekkiwaat dëgg-dëgg buñ koy def moom jëmm jëppay dekkandoo mooy ruux gi dañ koy dugalaat ci jëmm ji waaye nag jëmm ji na muy dunde fee day wuuteeg ni mu nekkoon fii du doon lu matériel loolu mooy gàttalu loolu anam gañ fay dunde nag ca anam gañ fay dunde ca barsax sëñ bi gàttaloon na ko ci ñaari baat yu gàtt ci ñaari baati wolof dan sëñ Tuubaa daa ma sa wax ne barsax day ñaar rekk a fa am mooy maw ak fuuyu maw mooy bu fekkee dëwaloo fa dara amul lenn loo fa yóbbulu boo demee maw ngay xala def maw mooy ni mbëtt di def mooy bu nawet bi jeexee mu wóor ko ne amul lu mën a dunde day dugg ci mpax dugal ca bopp ba déwén ba nawet bi tàmbaliwaat mu doog a génn mooy du am lenn lum lekk mbaa lum naan
day dugg ci pax rek ne cell mel ne ku faatu mel ne ku nekk ci nelaw ba déwénati loolu nag mooy maw sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne yóbbuloo fa dara loolu mooy ci la ñuy xamee ne kon am na ñoo xam ne dañ am lu ñu fay dundee xam nga loolu boo seetantalee juróom-ñaari catégorie ruux yi moo waxoon rek day gën a leer fuuyu nag mooy koo xam ni mooy lu fa waaye amit doo ci jox kenn fi ne dimbalante beeg ak jégal naa la ak yooyu fii la yem waaye buñ duggee yow mal xiyam kenn du jégal kenn lu waaye amel nit da nga ko jox yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi maanaam sa ndey sax bu la amalee aq wala lu mu la war a jox ci tuyaaba da nga ko koy laaj da nga ko koy topp moo tax nga gis koo gis ci ñi la gën a jege fi ne ñooñu mooy ñi la gën a jege ñi nga bokkal kër ñi nga bokkal di dund koo ci gis da ngay daw xam nga ndax doo bëgg mu fayu la sa xaq joo ko amee yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi mu loolu mooy fuuyu nag gi sëñ bi tubaay wax dégg nga meneen mbirit mat naa bàyyi xel mooy fi mu ne jëf yi li nga jëf fii faw nga gis ko loolu dañ ci dugg xam naa ci mujj gi xam naa xaw ma dana matam det waaye li nga jëf faw nga gis ko léegi nag na nga koy gisee foofu mën naa wuuteeg tey ni nga ko gisee fii ci adduna bi loolu mënoon nañ cee taxaw mooy fi mu ne gis nga sayyiduna yusufa alayhi salaam id qaala yusufu li abihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar dafa gis jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak ñaar ak fukki biddiw ak benn waaye ba loolee loola xam nga mujj na gént ga mujj na ñu maanaam mu leeraat ci adduna gi maanaam ñu tekke ko wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjadan wa qaala ya abati hada taawilu ruyaaya mooy yaayam ak ñu ne ndeyam ju ndaw la ak baayam ñoo ñëw ak fukki mbokkam yaak benn sujjóot fi kanamam wa xarru lahu sujjadan maanaam mu tekkee ko lam gisoon xam nga jant la gis ak kii te lam gisoon xam nga ak lii mu tekkee xam nga wuute na mooy mbir yi noonu la jëf yi fi ne la ngay gis mooy liñ gis fii ci àdduna mooy zahiru mbir mi waaye baatinu jëf ji nag àllaaxira nga ko gis ak barsax boo demee baatinu jëf ji moom nga gis yooyu amoon nañ ci yeneen misaal waaye du jar ñu ci taxaw dégg nga kon loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ba tey ni ma ko waxoon léegi barsax it boo fa nekkee teewul di nga mën di yokk say tuyaaba ak yooyu waaye yokk googu nag ni ma ko waxoon léegi doo mën a tàmbali jëf waaye li nga jëfoon te bàyyi ko fi jeexit ji moo la fay fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne si jëf yëpp day dog ba mu des sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalixin yad'u lahu waladun saalix nag la mooy doom ju baax doom ju jaar weneen yoon moom kooku xam nga mënoo jariñ ci moom ak yeneen i buntu nag fi ne loolu xadis boobu daa wax ñett waaye am na yeneen xadis yu wax juróom ak juróom-ñaar xadis yu bare bari la kon am na buntu yoo xam ni mën nga caa jaare yokk ci loo xam ni xëy na yaa ko jëfoon ak loo xam ne yaa ko sosoon fi ne ba ci ram sax fi ne ram xam nga am ñoo xam ne loolu tax ñu bëgg ko ci génne jàpp ne léegi maanaam wa an laysa lil insaan illa ma sa'a ni ma ko waxee waaye fekk ram yow yaa ko sabablu ndax gëm gi nga gëm ci la yónente bi sukkandiku ba ram la bu dee sëriñ bi jaayante gi nga jaayanteeg moom ci misaal ci la sukkandiku ba ram la sa xarit sax day ram mu ëllëg xarit sax day ram waaye lépp nag day doon bi ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala dégg nga ba tey gis nañ sax lu mel ne tey maanaam nit ki walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim ma nit ki baayam baax wala maamam ñu yégal ko ca baayam ak maamam xam nga loolu ñu bari sëñ bi maanaam mun ñu ko dégg te alquran moo ko wax alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay waaye loolu ngëm wattabaatuhum durriyatuhum bi iman day fekk nag nga gëm ne moom nga jaar ci yoon wa ñu yégal la fa moom waaw fi ne gis nañ loolu sax xëy na beneen buntu lay doon sëñ bi itam nettali na lu am solo ci dundu barsax ci ku ñëw abu qulaaba nee na dafa nekk ci armeel yi fekk ne dafa am ci dëkk bi koo xam ne dafa gént gis waa armeel yi ñu wan ko waa armeel yépp mu gis ñi yor ci seen kanam leer gu rëy ñi yor ay leer yu tuuti mu gis koo xam ne yorut dara ci leer moom nekk ci biir lëndëm nga xam ne amul dara lu mu jëfandikoo mu laaj ko waa ji ne ko man day
ki ñëw Abu Qulaaba te moo gis loolu kon bokk kam gis nag yoru dara ci leer waa ji ne ko man day samay jëf yëpp jeex na li ma yor lépp jëfandikoo naa ko léegi nag gaañ yi nga gis seeni doom dañ leen di ñaanal mooy xéewal yi nga gis mu leen di fekk si muy leer gi ñu yor ñoom di ko jëfandikoo man nag sama doom sax ku baax la waaye nag damaa fàttee ñaanal Abu Xulaaba nee na ba mu xëyee dugg dëkk ba gis doomi waa ji ne ko yow sa bàyyi nee na da nga ko fàttee ñaanal waa ji ne ko wax nga dëgg de tàmbali moom it di ko ñaanal bañ ci tegee ab diir mu gisaat armée leen na ko suñu borom wane woon yàlla def mu gis waa ji yor ci leer goo xam ni tiim ci leer goo xam ne nee na maanaam moo ëppale gaa ñëpp ak leer ne mu ne ko yow day Abu Xulaaba maa ngi lay sant ndax sama doom ji bu du woon a yow fi ne damay fàtte mi nga kon loolu lépp day dund ci ay waaw xam naa ñu wax ci ne kon loolu mooy dund barsax xaw ma leer nam déet maa ngi kii rek waaye dund barsax mooy loolu wute nag dund gi wute nag gën jëm am lu ñuy wax nag gën jëmaat nag muy àllaxira goor nañu alxasrul akbar dégg nga xasrul akbar bu ñu fa dundee moom bu ñu fa duggee moom it geneen dund la mooy bu ñu demee àjjana maanaam mooy ñiy dugg àjjana ak ñiy dugg sawara dugg sawara foofu moom geneen dund la lim wuuteeg fii rek mooy lim gën a wuuteeg dund barsax gi moom xasrul akbar mooy bis penc ak la ca ginnaawam mooy loola daa sax te gii saxut xam nga wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi lardi maanaam day am jamono yoo xam ne dund barsax googu day jeex day fay adduna si fay lépp fay dégg nga foofu la wute foofu nag boo tax na ba tey bokk na ci li ñu wute itam mooy bu ñu fa demee boo demee yowmal xiyaam masalan dundu xasr akbar mooy bis penc ak la ci ginnaawam foofa jëmm ji nga amoon ci adduna jëmm jooju moom ngay jëlaat waaye nag ruux gee ko yóbbaale du doon jëmm ju matériel xam nga suura bi dafay des ak shaklu bi waaye yi nga xam ne ay xasaay si ay jagle yi matériel la yooyu ngay loolu lu ci ànd xawma loolu leen am deet maanaam jëmm jooju fi ne tey boo ko gisee da ngay wax ne kii diw la ndax mu jëmm ji doo ko xàmmee ji nga amoon fii nii ku la gis foofa loolu mooy gàttal gi ba tey foofa itam xasrul akbar am na loo xam ne mat na cee bàyyi xel mooy fi ne loo xam ne moom noonu duñ ko bàyyi mooy ñépp la fa yàlla yi boole lu nag alxuraan ko wax daa am loo xam ne xel mën na cee tàbbi mooy amug yàlla gi yooyu mën nga cee xalaat ba xam ne yàlla am na waaye yii nii man tey ci misaal suñu borom wax na ci alxuraan ne suuf sii nii yow ma tubaddalu lardu xayra lardi dégg nga wa axrajati lardu athqalaha wa qala al insanu ma laha innakum wa ma taabuduna min dunillahi xasabu jahannama nga xam ne tey doj yi sax dañuy ñëw dégg nga wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi maanaam jinne yi sax ñoom it dañ leen di xasru foofee dégg nga wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaxihi illa umamun amthalukum loolu moom mat na darsa boobu maanaam ñanaaw yi ngeen gis ak mboolem daaba yi ngeen gis ci kaw mboolem lii ñukk ci mbaa muy dat mbaa muy naaw ci kaw suuf yépp ay xeet lañ ne yéen illa umamun amthalukum ma farratna fi kitab min say thumma ila rabbihim yuxsharuna mooy suñu borom da leen di xasru da leen dajalewaat ci bis penc boobu loolu la ñuy wax tudde bis penc nga xam ne ginnaaw dundu barsax gi foofu la ñu tudd nag bis penc nga xam ne lépp fee dajawaat li nekkoon fii lépp fee dajawaat suuf seeg doj yeeg picc yeeg mala yeeg nga xam ak yi ñëpp fee dajawaat summa ila rabbihim yuxsaruna te xam nga fi ne wala taa'iri yatiru ma min dabbatin fi l ardi wala taa'iri yatiru yëpp summa ila rabbihim yuxsaruna yëpp la suñu borom di dajalewaat foofee dégg nga foofu moom mooy alxasru al akbar nga xam ne moom lépp fay daje xam nga li ñu war a xam mooy lépp dund wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum maanaam yow yaa ko déggul waaye ñëppay dund doj yi ngay gis ak yëpp ndax dañ lay seere fi ne bërëb yeeg yi fi ne tey ak montagne yeeg kër yeeg sa kër yëpp am na xadis yu wane ne yooyu yëpp dañ lay seere yow mal xiyam
dégg nga moo tax kon lépp lu suñu borom dajale foofe am na misaal moo xam danaa koy misaal ci loolu mu gën a leer léegi li nga xamal ne mala yi ay xeet lañ Sayyidna Suleymaan xam nga suñu borom da ko xamal maanaam làmmiñu mala yi nga xam ne benn bis la xëy dégg nga maanaam xool picc yi gis ne muuse njubari al hudhud nekku fi wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al hudhuda am kaana min al ghaa'ibina la u'adhibannahu 'adhaban shadiidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyani bi sultaanin mubiin bu ñëwee de bu fekkee ne indiwul lu leer danaa ko tëj mbaa ma faat ko mbaa ma bugal ko xam nga te am picc lay waxal waaye fa makatha ghayra ba'idin fa qaala ahattu bimaa lam tuhit bi picc mi bi mu ñëwee dana ko dama am loo xam lu ma xam loo xam ne xamoo ko yow Suleymaan moo la xam picc mi am na lu mu xam te ci dëgg-dëgg am na lu mu xam wajiituka min saba'in bi naba'in yaqin mooy wax na bërëb ba mu jógee nga xam ne xammee na réew yi fi ne xammee na réew yi dégg nga xam maanaam Suleymaan mi mooy kan ak lan la am ci xam-xam ak lan la xam ak lan la xamut xam na itam li wér ak li wérut inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah nga xam ne xam na ñi jaamu yàlla ak ñi jaamoot yàlla wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum ak ñi nga xam ne seytaane moo leen di foyee kon picc mi moom sëñ bi kii moom yowmal xiyaam xam nga moom war nañ ko laaj moo tax ñun ñëpp dañ leen di xasru xam nga wax na allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju al-xab'a fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma maanaam moom xam na maanaam daa am xam-xam kon moo tax suñu borom wax ne ñëpp lay dajale foofee yowmal xiyaam mënoon nañoo taxaw nag ci yowmal xiyaam te loolu moom moo ci ëpp solo moom mooy lan mooy musle nag ci barsax lan mooy tax boo demee barsax am fa jàmm loolu moo xam naa dama ci jaar ci lu gaaw rek la ci jëkk am na ñoo xam ne dañ fa mucc mooy koo xam ne daa dee ci jihaad shahid moom du fa am benn jafe-jafe ak it koo xam ni dafa faatu bisu ajjuma xadis boobu yonente bi moo ko wax imaamu Tirmisi moo ko nettali ak ñeneen man maata mu wax ne man maa min muslimin yamuutu yawmal jumaati aw laylatul jumaati illa waqaahu llahu fitnatal xabri mooy su'aalul malakayni la ko ñenn ñi firee loolu sëñ bi wax ne wa minhum man maata yawmal jumaa aw laylatul jumaati niltumu saa waaw am na fukk yoo xam ne ca mu layenu sulool sëñ bi wax ne ñoom it danañ mucc foofee bokk na ca yonente ya borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam shuhadaaw yi ñi mokkal alquran tey jëfe li alquran wax ak ñi imam bu maandu ak jigéen joo xam ni dafa faatu ci bi muy am doom ak koo xam ne dañ ko rey ci tooñ tamit ab julit ak ku faatu bisu ajjuma ak yeneen demee bokk na ci itam yi ci mën a musle te sëñ wax ko mooy tawxid ju leer ci sa xol lakin na man tawxidu xayru duxri li saxsi fi l qabri wa yowma nasib tawxid moom sëñ bi moo maanaam boo jëfu dara itam na sa pas-pas leer nga gëm yàlla gëm gu wér te bul ko booleeg dara la yàlla moom it nga jox ko ba mat sëkk waaye loolu it bul ci maanaam bëgg a gëm yàlla ak dundu tawxid bu mu la dugal ci nga weddi waayu yàlla loolu mën na laa soreel ak yàlla mën na laa génne ci tawxid iblis loolu rek moo ko sànq iblis xam nga moom tawxid la doon jaay ba ne sa jaam bi du ma ko sujjóotal man bu ma sujjóotal yàlla laay sujjóotal waaye du ma sujjóotal aadama suñu borom dàq ko génn ko ci yërmande moo tax jaamu bi yàlla itam ñi yàlla fonke da nga leen di fonk cër yañ ameen nga jox leen ko bokk na ci itam lii musale foofee mooy sax ci jëf ju baax lu mel ne ragal yàlla loolu it suñu borom wax na ko ci alxuraan yonent bi wax na ko sëriñ bi wax na ko sëriñ bi daana wax ne adduna nit ki maanaam ñeent la am ci lu gaaw xam naa kon mooy sa jëf maanaam sa jëmm say bokk sa alal ak sa jëf sa jëmm ji boo demee ba xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas ñam wu neex ak wu naqari ñàkk nga sa jëmm say bokk fa sas bokk itam buñ la taxawoo ba nga faatu ñu sang la ba jébb la sa borom nee na ñàkk nga say bokk sa alal la fa sas alal ji itam buñ ko miraasee ba kenn ku ne la ko ci suñu borom jox ñu jox ko séddale ko ba mu jeex yow ñàkk nga sa alal sa jëfa fa sas jëf jooju nag nee na moo lay gunge ba ci kërug aljana ga wala kërug safaan nga yàlla ci yàlla musal moo tax kon jëf ji Sëñ Tuubaa dara wax ne moo am solo
jëf ji nag la ci jiitu mooy jihaad ak sa bakkan adim jihaada nafsi kulla dahri tukfal jawaa inda nuzulil qabri loolu la sëñ bi wax boo bëggee mucc ëllëg bar sax da ngay jihaad ak sa bakkan di xeex ak sa bopp bànneex yii yu ci bari nga muñ ko ngir yàlla adduna itam lu ci bari nga muñ ko ngir yàlla loolu mooy tax nga mën a mucc ëllëg bari jul ci yonte bi itam sëñ bi wax na ci ca Majmahun Nurayni lu bare bari yoo xam ni day taxa maanaam day taxa mucc foofee ca bar sax mooy jul ci yonte bi indi na ca misaal yu bare bari ak ay nett yu bare bari ñaan itam dana sabab mucc foofee ak ñaanal way moo tax da ngay ñëw fi wetam ne ko diw sàngam sëñ bi da wax ne foofu abu umamatal bahili moo ma sa dénkaane loolu wax ne wax maanaam ne bu ma faatoo na ngeen ñëw ba ci bàmmeel bi ne ma diw sàngam nee na boo ko waxee dinaa la wuyu waaye doo ma dégg nga fàttali ma baati seere yi ne ma waxal ne ma xamal ne kat li nga doon dund ak la nga gëmoon lépp mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa bil qur'ani imaman dégg nga te ba la ko déggee mu wax ne loolu boo ko waxee malayka yi dañuy wax ne kii jërutul laaj ndax lañ ko naroon laaj waa ji tontu na ko moo tax talxiin boobu lu am solo la mooy bu gaa yi suulee bala ñoo dem foofu nga koy defee ak lu mel ne sarxe maanaam day wàññi tàngooru ëllëg boobu bar sax bokk na ci itam maanaam julli ci yonte bi waaw wax naa ko ak yeneen ak yeneen bokk na ci nag loo xam ne moom xaw ma ñëpp mën nañu ko déggam déet mooy aju ci Sëñ Tuubaa ku ko def maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ne bis boo demee foofee maanaam ña fay laaj dañ xam ne ci man nga bokk te bu ñu xamee ne ci man nga bokk rek maanaam duñ la laaj dara moo tax da ngay fexe ba sag aju wér ci sëriñ bi kon ndax man ngaa nekk ci mbir mi itam te fekk sag aju nekk te wérul yooyu yëpp nag li ko doon gàttal xam naa du moom du ko kii mooy am na loo xam ne motoon naa taxaw mooy jëmmi jëf yi maanaam li ngay jëf nii faw moom ngay gis maanaam li ngay jëf lu mat bàyyi xel la ndax li ngay jëf moom lañ lay fay te itam jëf yi tey dafa am ak pay gi nga xam ne maanaam moom ak jeexit ji mu jur moom jëf ji dañoo lëkkaloo dinaa koy misaal ci ñetti xeeti jëf maanaam jëf adduna si ni ñu fiy jëfee fi ne ak jeexit yi ci topp wuute naag mbirum alaxira fi ne ak mbirum barsax adduna tey jëf ju ne buñ ne nangam lay jur loola mën nañ caa soppandiku fi ne ci misaal ci wàllu àtte boo ne yenn réew yi dañuy bañ ko am doom xam nga daanaka ku am doom yu bari dañ lay dugal ci kaso bi am réew yoo xam tey boo amee doom dañ lay neexal nga xam ne jenn jëf ji fi ne tey li muy jur fi ne daa wuute ci àdduna bu dee alaxira nag
maanaam bokkut ak loolu dara jëf ji moom ci misaal tey am na wéradi yoo xam ne dañ la wax ne boo wéradi dañ la wax ne bul lekk ceeb ndax boo ko lekkee maanaam suukar boo ko amee ci misaal dañ la wax bul lekk ceeb boo ko jëfandikoo da ngay faatu fi ne tey yow mën ngaa jëfandikoo ceeb waaye nag da nga am ab diir doog a faatu xam nga du ci daat topp ba tey loolu bokkut ak ni maanaam jëf yi nam demee ci barsax fi ne tey boo tiire woon nit balu fital fi ne xam nga fi jëf ji amee ak fi nit ki naa këpp di faatu mu xam nga benn lay doon noonu yi nag la jëf yi ak jeexit yi noonu yi la demee bi ci yomal xeyam fi ne lépp loo jëf fa saase jeexit ji topp na ci yaa ko dul xam nag moo tax booy faatu fa kasaf naa an ka rita ak maanaam kiiraay gi dañuy dina nga gis ne kat lii lépp yaa ngi woon ci biir sawara fi ne te yëgoo ko woon inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna maanaam jamono yi ngay jëfandikoo alali jirim bi jamono yooyu xale sawara ngay jëfandikoo taxamoo ko fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur léegi nag jëf yooyu nag mooy jur li ñuy wax mooy jur sa jëmm mooy jur ki ngay doon fi ne jëf yi boo ko dee jëf maanaam ci njëlbeen gi xaal lay doon mi ngi mel ne këriñ wi bu jegee sawara wi day tàng rek nga xam ne boo ko soree leen ne suut mu doonaat këriñ mooy tey fi ne tey nit ki bu bëggee da nga koy xar ci xar kanam xam nga bu meree itam da nga koy daal di xar ci waaye xaal bi day jëkkee ki mu dem mooy jëf yi da am yoo xam ne jeexit yi bëriwut nga xam ne ngelaw lay doon ci ruux gi rek waaye jëf yooyu nag boo ci saxee day mujj dégg nga nekk jikko ci yow mi ma ne këriñ boobu tey bu yàggee ci xal yi mën naa dem ba xonq ci mel ne xal waaye boo ko ci génnee bu yàggee mën naa dellu ni këriñ xam nga loolu mooy doon na malaka ci sa biir léegi nag jëf jooju nag day mujj dem ba bokk ci sa wujjoot bokk ci sa nekk bokk ci yow nga xam ne yaay moom muy yow nga xam ne tey mi ngi mel ne këriñ boobu nga xam ne day dem ba nekk bokk ci xal yi nga xam ne boo ko dinoon dootu doon ci këriñ doom lay doon wala leen waaye moom bokk na ci biir xal yi xaw ma li ma wax leen am déet jëf yi noonu la demee dafa am jëf yoo xam ne tey boo koy jëf benn yoon ñaar ni maanaam am na jeexit jum def ci sa ruux boo ko yàggee jëf maanaam day mujj nekk malaka ci yow taq ci sa ruux boo ko saxalee nag day mujj nag doon sa jëf xam nga fi ne suñu borom am na ñuy wax ne amilu saalihaat dañuy jëf lu baax waaye am na ñoo xam ne wax ne saalix moom mina saalixiina dafa nekk saalix loolu nag ak am na xam nga xam ne def ixlaas ak koo xam dafa nekk muxlis ak koo xam dafa nekk muxlas loolu mënoon nañ ci taxaw ci alxuraan waaye fi ne yowmal xiyaam nag fi ne tey la nga jëfoon képp dégg nga maanaam loolu lañ lay wan nga gis ne li lépp yaa ko jëf fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara maa ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tubaarkàlla jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf sëriñ Ahmadu jasakallahu xayra waxtaan wax dëgg yàlla leer na naññi te lépp tegu na ci ay tegtal yu dëggu ci alquran ak sunna ak njàngaleem sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu leeral nga fi barsàq waaye li ëpp solo mooy li nga xam ne mooy tax nit ki mën faa mucc ëllëg yu ama am solo ndax ni nga ko waxee wax dëgg bàmmeel mooy njëkk ci barsàq raglu na lool surtout ni may waxee nit ki nga xam ne wàllu tànc bàmmeel yi nga xam ne moo ci aju kon loolu da nga xam ne moo cay musal nit ki rek mooy mu jëf-jëf ju baax rawatina li nga xam noonu la ko Sëriñ Tuubaa dénkaane noonu da jar ñu yàgg ndax dafa am ay laaj yu néew yoo xam ne jot na fee rot mbokk mi nee na asxaabal kahfi nga xam suñu borom mi wax ci alquran ne wa labisuu fi kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadu tisaa nga xam nelaw nañ fa lu man ñetti téeméer at akub diir ndax loolu dafay dugg ci dunduk barsaq wala ay nelaw rek la wala xeetuk faatu la. xam nga maa ngi doon wax ne maanaam nelaw deegu ndaw la yatawafaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaari qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukkila bikum am na yeneen aay yoo xam ne ci la gën a leere mooy suñu borom day wax ci alxuraan ne maanaam am na ñi faatu dañoo nelaw rek continuer
moo tax nelaw deegu ndaw la waaye aggut nag ci dee ndax mooy ruux gi ba léegi mi ngi ci biir jëmm ji di ko dëkk daa génn rek mel ne ku maanaam yoo xam ne ko fenn rek nga xam ne léppam génnut bis bu demee ba léppam génn nag ci jëmm ji ba jëmm ji moom dara dootu ci dund moom day dee moom waa ab diir sax day del di suuf moom ndax ci suuf la jóge léegi nag waa asxaabul kahf bi moom suñu borom wax na ne ci ruqaat lañ ne ruqaat mooy nelaw yàndoor ca lañ nekkoon maanaam jotuñoo faatu waaye nag loolu xar baax la ndax salaasa miatin sinina ñetti téeméeri at xam nga loolu sëñ bi maanaam ku ko nelaw wa nuqallibuhum zaata al yamini wa zaata shimal la leen ci dimbali mooy suñu borom da leen bàyyiwut benn bërëb ndax boo tëddoon benn bërëb rek micro bi yooyu mën naa yàq jëmm ji ba jëmm ji maanaam kii waaye suñu borom da leen doon wëlbati ñuy wëlbati ko boo ñëwee gis leen itam seen bët yi maanaam gëmmut daa xool ne wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud maanaam dañ naa xool jàkk moo tax fi ne ña fa njëkk a dugg dañ wa daw moo tax ñu sakk kii ba ñetti téeméeri at ba adduna sépp soppiku ñu doog yeewu quoi loolu xar baax la xam nga moom lu ma ne aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha mooy kooku itam Uzayru moom it nga xam ne fa amaatahu miata amin téeméeri at miata amin summa ba'asahu maanaam xam nga loolu it xar baax la daal mooy ay nelaw la ko suñu borom tudde waaye na xar baax la xeetu faatu la itam daanaka xeetu faatu la ndax bañ génnee dañ ca gën a gëmee dekki ndax daa fekk boobu ci adduna bi ci jamono yooyu maanaam ñu bari di sikk sàkk ci mbirum dekki ñoom nag seenu génn nag di firndeel ne dekki lu am la ndax nelaw nekk nañ fi ñetti téeméeri at yoo xam ni soppikuñ. jërëjëf sëñ Ahmadou macha allah leer na nañ kon yàlla lu mu def rek am na xikma jamono yooyu bari na ñoo xam dañuy tashkik ci wàllu dekk naa am na ak amut ba suñu borom defee lu mel noonu kon dafay nekk tegtal bu wér ni kon dekk am na kii daal laaj mooy ndax nit ki ay xéewalam dana jeex ci barzaq ndax ci Masaalikul Jinaan daa mel ne am na fa Sëñ Tuubaa di junj ku mee nettee naa li ma daa jëf ci àddina dem naa ba ñaar rakkaa yu ma daa taxaw ci njël gi wala julli yi moo ma dese ci samay jëf ndax loolu day tegtale nit ki ci ay jëfam yu baax day jeex ci barzaq wala déet. loolu day xam nga am na xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne waajoo xam ni ca njëkk jëla nga xam ne jaamu na yàlla bu ma juumul juróomi téeméer at léegi nag bi mu faatoo nag suñu borom ne ko ma attala ci sama yërmande wala ma attala ci li nga jëf mu ne ko laay man ba ma juddoo ba léegi maa ngi jëf juróomi téeméer at li jaamu naa la ko léegi yow atte ma ci li ma jëf rek man kay neen suñu borom ne ko bismillah léegi yàlla maanaam dugal ko ci xiif boo xam ni maanaam mësta yëg xiif bu mel noonu xiifa ba jàmbat ne suñu borom fi ne dama xiif mu ne ko li nga jëfoon rek fi ne da xanaa ma jox la ci mu laaj maanaam li ma jëf tey fekk daa njëkk ne ko loolu kay li ma jëf kay yomal xiyam rek laa koy bàyyi moom buñ ci àggee nga atte ma ci nee na nag ba mu demee ba xiif bi sonal ko nag mu laaj suñu borom ne ko léegi li nga jëfoon na fi ne mu ne ko léegi bu ñu ko doon natt nu muy toll mu ne ko xanaa xaaj bi ñaari téeméer ak juróom fukki de moom mooy doon sab añ xam nga añ boobu seet na xam nga mu muñ mënta muñ ginnaaw ba mu ne ko mu nangu ne ko léegi nañ ma ko jox ba mu ko joxee mu xewlu daal di yëgu mar nee na mar woo xam ne sëñ bi maanaam suñu borom ne ko li nga jëfoon dégg moo fi des xanaa jox la ko léegi nee na ba mu ne ba mënta muñ ñu jox ko muy genn wàll gi nga xam ne moom la mu jëfoon lépp jëfandikoo na ko loolu ci misaal la xam nga misaal rek lañ ci jublu xadis mi ngi ci Tabaraani yaakaar naa waaye loolu ba tey misaal la mooy nit ki itam yu barsax jeex ki fa mu dugg dëgg mooy li nga am nii ci lu baax barsax fi ne foofu ngay tàmbalee xam ñi ngi koy fay xam nga boo demee barsax xam nga ne diw mais amal naa ko bor jël naa alalam wala tooñ naa ko wala jëw naa ko wala nangam loolu nag boo calculé ci li nga yor da nga daal xam li nga dese xam nga loolu ab bunt la ci ñoo xam ne ku mel ne loolu yaakaar na imaamu Shaafi'i wax na lu mel noonu ci Majmahun Nurayni sëñ bi wax na ko ne maanaam dem na ba ay rukkoo yu ma daa rukkoo ci njël gi rek am boo xam ne wax ne ay salaatu ala nabi gu ma daa def neen loolu moom laa dese waaye loolu mënees na ko déggee ci mel noonu mooy li nga amoon ci lu baax ca barsax daal ngay xam yow
ña ngi ci amel ña ngi ci war a fay te lii ñëwit daana amul lenn loo fi bàyyi ci àdduna loo xam ne mën na laa sababal ay tuyaaba yu ñëw xam nga loolu yow da ngay xam ne yow dese woo dara loolu noonu laa ko xaw a dégg daal. tabarkàlla masha Allah leer nañ mbokk mi day wax ni li nga leeral ci biir ne am na ñoo xam ni comme julliti simple yi nga xam ne ñoom dañ leen a ñaanal rek dañoo soxla ñu ñaanal leen waaye am na kilifa yoo xam nag mën nañoo ñaan ci seen barke waaye dafa wax nag naka la ñuy ñaanale ñi nga xam ne ñooy borom bàmmeel yi ci loo ci mën a teqantal naka la ñuy ñaanale ñu nekk ci bàmmeel yi. waaw ñaanal ki nekk ci bàmmeel moom ñëpp ko aajo moom loolu moom ka ci gën a mag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ci julli simple yi comme ni nga ko waxee ñëpp aajo wa ñaan bàmmeel boo demit mën nga koo ñaanal waaye nag daa am ñoo xam ne boo ñaanee ba noppi da ngay ñaan sa soxla fa ñoom ngay ñaan sa soxla fa ñoom yàlla ngay ñaanit mooy nii ñu def ci bërëbu sëñ mag bi ndax dañoo xam ne fii rawdatun min riyaadil janna ab dër la ci dëri àjjana xam ne kii fi ne itam mina siddiqina loolu amuñ ci sikk léegi nag moo tax te suñu borom nee na àjjana ginnaaw rawdatun min riyaadil janna rek te dugg nga fi te suñu borom nee na lahum ma yashaa'una fiiha dégg nga àjjana boo fa duggee neen loo ma laaj ma jox la ko loolu moo tax nu fay ñaan ñaareel bi itam amuñu sikk ci ne mi ngi dund moom dundu bat sax googee nga xam ne amuñu sikk moom ndax moom mina siddiqina te siddiqina yi ñoo jiitu suhadaa yu xam nga an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihiin doog a ñëw te suhadaa yi suñu borom nee na wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaat moo tax loolu na amuñu jafe-jafe daal moo tax ñoom dañuy ñaan fi ñoom di fa ñaan yàlla fa seen bërëb xam nga waxoon naa léegi soxna Maryama anna laki hada ay boobu si Sayyidna Zakariya bi ñëwee ne ko fi gis xéewal yi nga xam ne moo fa tege te moom dafa tëju te amul fenn fu mu war a jaar ay xéewal yoo xam ne ay furwi yoo xam ne dañ ko indi ci néeg bi te fekk dañoo tëj néeg bi mu xam ne lii xar baax la xam nga ba mu xamee nag lii xar baax la day xam ne kii nitu yàlla la moo tax suñu borom wërsëgale ko lii hunaalika daa Zakariya foofu xam nga daal di ñaan ndax mësta am gone fa saasa rek suñu borom daal koy may gone ndax daa ñaan fi bërëb bu waaju baax. waaw tawarkal am na solo leer nañ itam am na yoo xam ne dañ cee jaaroon daanaka moo tax du jël del si waat xam koy laaj aaya bi inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imaamin mubin tey laaj ku ko firil waaye yaakaar naa wax na ne asaar mooy li nga xam ni day jeexital ci jëf ya maanaam jëf yu baax yi bu dee keneen dama dégg ci sa waxtaan nga ne ko aju ci sëriñ bi wala ci nit ko baax mën na ko wéttali ci wéetaay bàmmeel ak yu ni demee man noonu naka lees ko mën a déggee aaya bi suñu borom di wax ne wala xad ji'tumuuna furaade kama xalaqnaakum awwala marra maanaam njëlbeen gi mooy yow lii nga ma wax nii waxuma ko nag maanaam waxuma ne dalay wéttali ci bàmmeel bi xam nga loolu waxuma ko maanaam dalay gàttanu si booy faatu maanaam booy faatu da koy fekk si loolu bokkut ak da la fay toog di fa wéttali xam nga loolu lu mat a leer la ñaareel bi itam wala xat ji'tumuuna furaada loolu jutut ak dara xam nga suñu borom wax na ne ila rahmani wafdan yawma naxsuru muttaqina ila rahmani wafdan xam nga moom mbooloo la ak it fi mu wax ne kenn ku dañ lay woo bi imaamihim nu ngi ko waxee nad'u kulla unaasin bi imaamihim alaxillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina foofu daa seete almuttaqin naxsuru almuttaqina ila rahmani wafd mooy ab délégation xam nga la ñu doon moo tax am maanaam ëllëg yowmal xiyaam nañuy demee fa suñu borom loolu ay xeet la am na ñoo xam ne ñoom képp la suñu borom di lijjanti am ñoo xam ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim lañ leen di woowee am ñoo xam ni naxsuru almuttaqina ila rahmani wafdan ba'd al axillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina mooy am na seete loolu it da cee mat a bàyyi xel xam nga yonte wax na ne maanaam ñi daa way ci jahiliya seen liwaa yowmal xiyaam bu ñuy ñëw liwaa ba ibnul xaysi moo ko yor la yaakaar naa la wax ibnul xaysi moo yor raayatu al shu'ara al jahiliyina aw kama qaal loolu mi ngi ci xadis bu amul sikk kon wane na ne kon maanaam xasru du ay xeet la xam nga am ñoo xam ne ñoom képp fi ne la suñu borom di xasu am na ñoo xam ne nag maanaam ay délégation la ci def
comme nun ñi bu soobee la insha allahu taala. tabaarkalla xam nga bu dee ay yi dañuy firenti ci seen biir bu fekkee da ngay bëgg a jël benn rek dal koy kii nag maanaam bàyyi mu àndal ba waa dee xaw a compliqué léeg-léeg waaw ki nee na ndax wér na xissa ñu ne kon suulaale xasida jaawartu deesu ko laaj ci bàmmeel donte man xëy na xissa mokkal gi daa gën a xam waaw loolu moom mokkal gi daa ma ne moom la sëñ mat dafa indi xasida jaawar dal ku ko mokkal da nga mucc ci mbugalum bàmmeel yaakaar naa la ak mbirum bàmmeel loolu it ba tey gaañoo ñi nga xam ne lu ne dañ ci indi ay jafe-jafe maanaam jaawartu xam nga yonte bi wax ne man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna xam nga te laa ilaha illa mi ngi ci biir xam nga loolu lu ma gis suñ Souleymane Badiane am tontu kii mu indi ci lu mel noonu lu am solo laa ilaha illa allah mi ngi ci nu ko bayit ba indee ci jaawartu am na laa ilaha illa ah xubban wa laa ilaha illa allahu mi ngoog léegi yonte bi wax ne man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna yonte bi moo wax ne ku wax laa ilaha illa daxalal janna léegi nag boo ko mokkalee ba duggaale ko bàmmeel yow moom laa ilaha illa wax nga ko bu wër te moom ci nga nekkoon moo tax faaw nga tàbbi àjjana kon nag ñoo xam ne mokkal gi gën a wóor kon kuñ koy ku fi jógee bay ba nga jëm mokkal gi nag moom moo rot ci sëñ bi moom mokkal gi moo rot naar boobu waaw mi ngoog nee na ma ne ginnaaw bu doomu aadama génnee àdduna lan mooy àtteeb alquran ak buñ demee àjjana ba lépp jeex lan mooy taxawaayu alquran ci moom alquran moom fa mu jóge woon rek lay dellu mooy fa sunu borom tabaaraka wa taala xam nga alquran moom wax yàlla te itam yonente bi nee na moom buñ demee ba yowmal xiyaama day mel ne ab xiig rek bu kenn mësta jege fenn maanaam laa yaxlaqu bi kasrati raddi maanaam luñ ko jàng-jàng du day mel ne fa mu nekkoon jógu fa maanaa yi itam dëgg-dëgg kenn ku ne ak la nga ciy déggee moom alxuraan moom waxi suñu borom la joo xam ne aw melo la ci waxam jooju day aw melo ci jëmmam ja foofee rek lay delluwaat léegi alxuraan ji ñu tiim day tekki joojee loolu la borom xam mi tawxiid yi wala mu aqida di wax lii leeral nga ko waaye xëy na da cee bëgg ak gën leer mu ne ndax barsàq boo fa nekkee da ngay yëg jëfi ko texee di wala ko texe wala faaw ñu àtte la ba pare ngay soog a yëg bànneex wala métit waaw loolu wax lan la wuutee maanaam mbugal gi ñu lay mbugal avant àtte ak ban la àtte ba noppi waaw xam nga barsàq moom adduna boppam la boo xam ne boo fa duggee rek bu fekkee nar ngaa texe yaa ngi ci xéewal moom yaa ngi ci xéewal di dund ci leer ak xéewal goo xam ne sëñ bi maanaam bokkut ak dara fii mooy gën a neex fii fuuf bokkuñu dara waaye itam boo naree nekk ci safaan it foofu la safaan bi tàmbalee xam nga dañuy ubbil buntu ca àjjana am sax xadis yoo xam ne wax ne ñoom dañuy tàbbi biir àjjana am lu xadis yoo waaye àjjana jooju bokkut ak àjjana yi ginnaaw bis penc ba ak xasal ba moo tax barsàq ki nar a texe foofu la xéewalam di tàmbalee moom muy dund gu taw féexe moom ki nga xam nërta texe itam foofu la mbugal ak ay jafe-jafem di tàmbalee muy dund ci coono yoo xam ni bis penc ñëwee nag dañ koy àtte barsàq moom boo fa duggee rek xam nga yow fa nga nar a daal jëm moom bis booy dee moom foofee rek fi ne fi ngay xamee ne maanaam fa nga fa sa mbir jëm moom léegi nag barsàq la ca ne mooy maanaam boo fa nekkee fi ne mën nga faa amee tawféex fi ne xam nga am na xadis buy wax ne koo xam ni Sayyidna Isa alayhi salaam daa romb bàmmeel gis waa ji ñi ngi koy mbugal ca déwén sa ba mu fa rombee gis waa ji nekk ci xéewal joo xam ni maanaam tawféex joo xam ne kii man la mu laaj waaw kii daaw bi ma ko bàyyi woon ci mbugal mi mu nekkoon ak ren fii mu ne suñu borom xamal ko ne ko waa ji dafa am doom ju fi bàyyi doom joojee nag dafa am kum dimbali ndimbal loolee nag moo tax ñu dimbali waale bàyyi bi ci loole fi ne booy jàng alxuraan xam nga ñi ngi woyofal say wajur loolu la sëñ bi wax xam nga ca Masalik kon jëf yii nii ak yi fi jëf ak sa doom yeeg ñi ngi fi bàyyi ñi yañuy jëf da lay fekk si waat foofu loolu mu wute bar sax ak ëllëg moom alaxira loola yokk googu mënu fa amati lépp day taxaw moom ndax fekk na ñu lijjanti ba noppi tabarkalla wax nga ci biir ni am na ñoo xam ne seen roo am doole moo tax mën nañoo mel ni ñuy jëflanteeg ñi nekk ci àddina waaw nga xam ne kii da nga koy gént moom mi mel looy gis li ci ay nelaw waaye fekk koy wax ak yow la nga xam ne boo yeewoo noonu lay demee
kii nag day laaj nit ki ginnaaw ba demee ba sax ndax mën naa desiwaat carrément àddina di jëflante ak ñi fi nekk wala déet. waaw delsi gi bi ñëw mooy bi muy delsi mooy loolu yi ma wax rek mooy du ceege day ñëw di dundaat fii ci kaw suuf déedéet nit ki moom bu xasee génn fi moom jeena du fi ñëw di dund waaye nag feeñu ay nit ci misaal comme li Saabit ibnu Qays sayyidina Saabit ibnu Qays saxaabi boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne ko da ngay dund dégg nga faatu tabbi àjjana insha allahu taala léegi kooka loolu yi mu def feeñu waajooju lu mel noonu lañuy def ak itam tey ci misaal nga ñëw ci xaburoom ñaan ci barkeem suñu borom wuyul la ak itam bu dee nag sëriñ su mag si nga xam ne tey siddiqoon yi na ma ko waxee ñoom seeni ñooñ mën nañ leen a ñaanal suñu borom ak faggul leen suñu borom dégg nga maanaam gën leen a yërëm gën leen a defal ak situation yi ne ñu génn leen ci ak yu dema noonu daal yooyu ñu wax tasrif loolu lañ jublu waaye jubluñ ci maanaam ñëwaat di dund fii ci kaw suuf. jërëjëf sëñ Ahmadou mel loolu mooy laaj yi waaye lépp leer na nañ ñu wax dëgg yàlla waxtaan wi teewlu nañ ko te am na njëriñ yàlla na suñu borom def ñi fi nekk ñëpp a jëriñoo ko yàlla na suñu borom gën a yokk fan wu bu baax a baax te gën a barkeel xam-xam bi te gën laa jëriñ itam ci lislaam ak yoonu murid yëpp kon waxtaan wi nga xam ne ci lañ doon tey incha allah di fàttali leen rek kon suba am na waxtaan wi ñu ci war a def moo aju ci az-zakatu wa asaaruha fi tanmiya mooy azaka ak jeexat yi nga xam ne am na ko ci développement ki nga xam ne moo koy waxtaan itam mooy oustaz Baye Sam Touré kon suba waxtaan woo moo fi am ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ok jërëjëf